والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte ci ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba Mbélla di dëkku Cheikh Mahmoudan moom Sëriñ Massamba di sant bu baax daayira sët yi nga xam ne ñoo amal jataay bi di ko berndeele xel yi ak ruux yi ginnaaw bu ñu berndeelee jëmm yi di leen jotal yitte ji nga xam ne ki ñu ma boolee loon mu doon jokkook man di Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Fallu mu Cheikh Mahmoudan yitte ji mu def ak ji mu am ci nun ak yitte woogu ñuy ñaan yàlla nangu liggéey bi te fay leen ci gën ji fay. ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañu waxtaane ad daawatu al muridiyatu wa daxiil mooy wooteb sëriñ bi ak li nga xam ne daa bàyyi ko feneen nar cee tàbbi. loolu insha allahu taala mooy waxtaan wi ci lu gàtt dana njëkk a leeral sëriñ bi wooteem boobi mooy lan, ci lan la woote jëm, kañ la ko tàmbalee woote, ña ko ca njëkk a topp fan la jaar ak ñoom ci lu gàtt doog a dugg nag ci yi nga xam ne yu tàbbi si la ci biir woote bi nga xam ne jëmmi woote bi sëñ bi moom fa mu nekkoon fa la nekk leer naññi wér keñ dara mënu ko xajamal. waaye murid yi nga xam ne ñooy jëfandikoo woote boobee ak ñi wuy si léeg-léeg da am ay xajam-xajam yoo xam ne ci ñoom lay ne loolu it yenn xajam-xajam yoo xam ni du ñépp lay dal waaye mën naa dal ñii bàyyi ña ca des yooyu danañ ko waxtaane ngir ku ci gis dara loo xam ni sikk la su bokkul ci yoon wi su la dab nga fexe ba man koo moytu. li ñuy njëkk a wax mooy li sëñ Muhammad mi wax léegi rek te mooy adduna nii la baaxoo. sunu borom tabaraka wa taala bi doomu aadama yi nekkee fii ci kaw suuf ba léegi waxtu wu ne mi ngi leen di yónnee ay yonant yooyu bu ñu ñëwee danañ jàngale njubug suñu borom bi. njub googee ca la ñuy ne ak ña leen nangoo topp waaye buñ fi jógee diir bu néew seytaane day dal def liggéeyam ci yàq njàngale moomee xajamal woote boobee dugal cay sikk ak ay sikk sàkka ba mbir ma kenn duutu ko xàmmeeti kenn deetu xàmmeeti la wér ak la wérul. sunu borom yebal beneen yonant mu ñëw jàngalewaat njub gi moom genn la naka jekk ba ki ci mujj nag muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom ginnaawam yonante dootul ñëw waaye la dal ñépp da koo dal ginnaawam. yonante bi xam ngeen ne bi mu fi jógee sayyidina Abu Bakrin Siddiq moo ko njëkk a wuutu 2 at la def ci xilaafa gi ak demam am nay wax waaye sayyidina Umar ma nga xam ne moo ca topp moom ci jàkka ji lañ ko dóore jaasi moom. Seydina Usmaan ma ca toppit di ñetteelu xalifa këram lañ ko gaw 4 fukki fan ba fekk ko fa mu toog caw ko lu toll ci juróom-ñeenti jeesi te ña ko doon def ay jurit lañ waaye ci ko caw nee na juróom benn yi dama ko def li wajhillaahi ñett yi nag ma def ko ngir
leer nag neneen Seydina Ali moom ci jàkka ji lañ ko jamee lañ ko cawe jees fekk muy julli fajar kon ku ne xam na ne ginnaaw yonente bi itam li dal yonente yépp ya ko jiitu woon dal na ko te mooy seytaane dal ne defub liggéeyam ba jéem a xajamal woote boobee waaye suñ borom nag di def waxtu wu ne muy sàkk ñuy yeesal diine ji muy ay mujaddiduuna yoo xam ni dañuy yeesal di leeralaat di jàngalewaat la fi yonente bi bàyyi woon loolee mësula dañ yonente bi sax wax na ne inna allaha yab'athu li hadhihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha wala amra diiniha suñu borom téeméer at yu ne dana waajal koo xam ne mooy ñëw yeesalaat diine ji leeralaat ko jàngalewaat ko delloo ko fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon ñi doon yeesal diine nag ki ci mujj mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom it li dal ñépp faw it mu dal ko li dal yonente yu njëkk ya faw mu dal ko li dal rasulullahi faw mu dal ko sallallahu alayhi wa sallam te mooy lam doon jàngale leer na nañ waaye ginnaawam it ñi nga xam ne ñoo bëgg a jëfandikoo njàngaleem moomee seytaane mi ngi defub liggéey ci seen biir ngir xajamal seenu doxin ak seenu taalibe loolu it lu mat a kon taxaw la lu mat a waxtaan la foofu dañuy xamee am solo gi thème bii am solo kon ñu njëkkee wooteb sëriñ bi ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi susul lu yees la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon loolee rek la jàngale waat ginnaaw yonente bi daa bari lu dugg ci diine ji te bokk ci bari luñ ci génne te mu bokkoon ci loolee nag la delloo si waat na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee rek bi ko kenn ci tubaab yi njiiti tubaab yi laajam yu siiw yooyu di fukki laaj ak juróom-ñett bokk na ca da koo laaj tariqa bi ci lan la taxaw mooy yoon wi ngay woote ci lan la taxaw sëñ bi da koo doon ne ussu tariqati al imaanu bil tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bil tasawufi ne yoon wi mi ngi tegu ci kaw gëm yàlla goo xam ne xam-xamu tawxiid moo koy jàngale ak lislaam yoo xam ni xam-xamu fiq moo koy jàngale ak ixsaan boo xam ne xam-xamu tasawuf moo koy jàngale kon loolu mooy yoonu murid ci gàttal mbooleem li ñuy wax ci yoon wi génnul ñett yi wala bu ko génnee bukkul ci yoon wi mooy gëm gu wér gu tegu ci wéetal suñu borom tabaraka wa taala te di ko jaamu te bañ koo booleeg dara waaye di jëfe ndigalam yi mu gàll jaam ñi te ñu war koo jëfe ci cër tàmbalee ci julleeg woor ak aj Makka ak la ca topp ak asaka ak it jëflante bi nga xam ne mooy dox diggante nit ñi ni ko suñu borom nosee bëggee ñu di ko doxalee noonu ñetteel ba mooy ihsaan mooy dox wuti sa borom tabaraka wa taala ànd ak yéene ju sell ak sellal ci lépp tey bàyyi xel suñu borom ci lépp loolu suñu borom moo loolu mën nañ ne sëñ bi tënk na ko ci bërëb yu baree bari wax ne mooy woote bi ida btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al mujiidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna wax ne murid bi bu tàmbalee ci tawxiid te mooy wéetal suñu borom ak la ci aju lépp ak lañ war a gëm lépp ci wàlli pas-pas teg ci jëfee yi cër yi jëf te mooy wàllu fiq boole ca nag tasawuf bi nga xam ne day rafetal jëf yi di ko sellal te lépp tege ci mazhabu ahli sunna wal jamaa nee na kookee murid la boo xam ne mucc na ci fitna yi nga xam ne mooy dab murid yi du ko dab mukk am na feneen fu mu wax ne ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma ra'aytu anhu min maxiidi lillahi ad'u bit tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila
lillahi ad'u bitasawufi maa makaarimi al axlaaqi wa huwa samia te mooy maa ngi woote jëm ci yàlla ci tawxiid nag tawxiid boo xam ni duma ko bàyyi mukk duma jàdd am ngiram mukk waaye di woote itam jëme ci sunu borom jaare ko ci fiq itam te mooy jëfandikoo attey sunu borom yim nu gàll ci cër yi ak jëflante bi diggante doomu aadama yi waaye maa ngi woote ci jëm ci sunu borom jaare ko ci tasawuf itam ànd ak jikko yu rafet kon loolu mooy wooteb sëriñ bi ci lu gàtt laaj yooyu ñu ko laajoon laaj nañ ko lan mooy seen jubluwaay mu wax ne wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala al karim jubluwaay bi benn la mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala rek mooy suñu yitte ci lépp murit yitteem jenn la te mooy suñu borom rek lay dàkk moom lay wut ngërëmam ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida arrahmani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu kon murit yenn yitte la am benn bëgg-bëgg la am lenn lay dàkk mooy ngërëmul yàlla subhanahu wa taala moom lay dàkk ci lépp jubluwaayam it benn la te mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala moo tax sëñ bi teg ce ne ñi nga xam ne yàlla rekk mooy seen yitte ñooñee ak fuñ mën a ne ñooy ñoñam ñooy waa këram ñoo di njabootam ñoo di ay taalibeem itam loolu mooy gàttalu li sëriñ bi doon woote ku ne xam ne nag ne ca Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee woote diirub Maam Mor Anta Sali di nekk ci kaw suuf mësula yëngal dara bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ca déwén sa la taxaw ci digg daara ji wax ne alaa man kaana saxibana littaallumi falyandur li nafsihi wal yadhab xaytu shaa wal yawi li jinsihi wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina daa taxaw ci digg daara ji yor ab dokkam ne képp koo xam ni jàngale fi indi woon seetil ku la jàngal koo xam ne nag lii ma bëgg nga toog daldi tëju ay fan wax nañ ne Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na li ëpp ci daara ji dañoo dem lu tuuti ci ay nit ñoo fa des ñooñee nag ñoo njëkk di ay taalibeem di ay murit yoo xam ni bu ñuy wax tey yoonu murit ca ñooñee la tàmbalee ñooñee nag fi mu jaar ak ñoom leer na la ci jiitu mooy njàngale moomee bàyyiwu ko daa soppi aw doxin ci biir njàngale mi sëñ Moussa Ka sax wax na ne ba ci Touba daan doon na jàngale maanaam njàngale mi da ko dénk ay nit waaye teewul léeg-léeg mu ñëw ci daara ji joxe bind léeg-léeg itam taalibe yi muy jataay ak ñoom di leen jox ay bind yoo xam ne mooy tombam yii ñu xam sëñ Moussa Ka nettali na ba ci Touba bañ sancee Touba dars bu mu joxe ca Alfiyatu bnu Malik ba àgg ci faalun qiyaasu masdaril muadda min di thalathatin ka radda radda xaal dikkal ko bu kawe boo xam ni am naa ak moom ba waxtu wa delsi ca bis ba ñaari fan yoo xam ne xaal bi dëkkul wax na ne keroog la gëj a toog di joxe dars ci téere xam-xam yooyu waaye njàngale mi da ko dénkoon ay jëmm ay nit ku ne xam na ne sëriñ Maam Mor Jaara da doon jàngale xam-xam borom Daarul Muxti itam da doon jàngale xam-xam ci ndigalul sëriñ bi sëriñ Mbakke Buso da doon jàngale xam-xam sëriñ Daam Abdourahman Lo da doon jàngale alquran ci ndigalul sëriñ bi sëriñ Mouhamad Dem noonu sëriñ Mouhamad Lamine Ngay jëm mooy noonu Firdawsi ak Cheikh Makhtar Bintaloo ak ñeneen ak ñeneen ba ci Cheikh Massamba mi kon daara ji dafa soppi aw doxalin moom ci boppam daa féetewoo di taalifal waa daara ji samp nag ay nit yuy jàngale
loolu moo tax mu taalif ci wàlli xam-xam yépp taalif na ci tawxiid lu bare bare mawaahibul quddus ak faydul ganiyil mugni faydul alimil xabiir ak jasbatu shigaar al xidmatul mutahara ak yu bare fiq itam taalifal na leen ci lu bare jawharun nafiis ak nahjul xaqiqa ak ay suruux yu bare yu mu def ci yenn téere yi lu mel ne muxtasar cheikh xalil ak risalatu abi zeydin ak yeneen tasawuf it taalifal na leen ci lu bare masalikul jinaan mulayinu sudur munawwiru sudur maghaliqu niiraan ak yu bare noonu la ko toppe léeg-léeg mu dajale xam-xami diine yépp ci benn téere lu mel ne tasawudu subbaan ila itibaa'i maliki dayyaan tasawudu shigaar léeg-léeg mu def téere boo xam ne day jàngale ak taalibe ak teggini ab taalibe lu mel nahju qadaa'il xaaj muy dem rek kon moom dafa féetewoo woon di leen taalifal la ñuy jàng ndax loolu ci njëlbeen nga waxoon na ne maa leen warlul li ngeen war a xam lépp ci diine dinaa leen ko bindal moom nag la mu war a def moom def na ko ba mu mat sëkk ñi mu ko doon defal nag ñoo war a xool seen bopp seen digg ak loolee mu leen doon defal ak lam leen ci sant loolu benn pàcc la ci te mooy wàllum njàng mi waaye dafa sos itam daaray tërbiya nga xam ne ku jóge ci daaray xam-xam jee ñu jaarale la ci ndax sëñ bi da wax ne xam-xamu kese bu àndut ak jëfe ak tërbiya borom mën naa bañ a jariñu ci xam-xam boobee moo tax xam-xam jëfee tax ki nga xam ne dañ ko jàngal kese itam te yëruñu ko mën naa doon lu ne kon tërbiya daa mënta ñàkk ak tërbiya ruuxiya mooy tax sa xol leerug yàlla tàbbi ci nga mën a mos neexitu gëm yàlla loolu nag moo tax sëñ bi sos daara joo xam ne daara tërbiya la nga xam ne moom ci boobu moo ko jiite moom defar ay nit bañ mel nañ war a mel mat sëkk di ay nit yàlla yu jeex ci seen borom mu samp leen ñuy defaraate ñoom moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne saara bihim ala minhaji riyaadati bit tajwi'i wal istixdaami alkathiri wal xamli ala dikri alkathiri bil haylati wal qasaidi wa dawaami taharati wal i'tizaali an innaasi wa xusuusan nisaa daa tàmbali jaar ak ñoom yoonu tërbiya te mooy di leen tàggat ci ñiimeb xiif ak di leen liggéeyloo ngir dindi tàyyel akuk rëy ci ñoom sóob leen itam ci tudd yàlla gu baree bari waxtu wu ne ñuy tudd yàlla sóob leen itam ci jàng xasida waxtu wu ne ñu koy def waaye waxtu wu ne ñuy taqoo akuk laab ku ak laabam firiku rek mu daldi laabaat mu daldi jàppaat waaye di beru nit ñi nag kii tërbiyewu di dongab tërbiye moom daa war a sori jalaw ji ak coow li ak jaxasoo bi góor ñi jigéen ñi suñ mag bi mësta nangu ab dongab tërbiye di jaxasoo wala muy dem ci kër jigéen ñi loolu mësu ko nangu mas naa wax borom Daaru Muxti ne ko bu ñu lay aaye jaxasoog jigéen sa waajur wu jigéen moo tax waaye ab jàmbur moom waxi nopp loolu kon foofee la tàmbalee ca Mbàkke Kajoor muy ndigal loo xam ne Rasulullah ci moom moo ko jox ci li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne Rasulullah moo waqanteeg moom xamal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi foofu lu mat a ràññee am na fi te mooy sëñ bi daa jot ñetti ndigal yu bokkut ndigal la jëkk ca Mbàkke Kajoor ndigalu tërbiya la rabbi lañ ko wax asxaabaka bil himmati ba mu demee ba gànnaar foofee lañ ko joxe tariqa te mooy al wirdu woo xam ni xaas woo xam ne mutalaqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rasulillahi joxal ko boppam foofee la tariqa duggee ndax sufiyanke yi bu ñu waxee tariqa rek ñu ngi ci jublu wird bi ku ko amul kenn du la tuddal tariqa wird xaas bukkut ak ya ko jiitu woon waaye ci mujj gànnaar yi lañ ko digal yeesal diine ji foofee la tàmbale di jàngalewaat xeetu njàngalin woo xam ni lépp lu mu jàngale woon ci diine da ko tàmbaliwaat di ko jàngalewaat tëlifaat téere yépp ngir ne booba dañ ko digal mu yeesal diine ji
kon ñetti ndigal yooyu benn bokku ci ak moom moroom ja ci biir wooteb sëriñ bi wax na ne rasulullahi moo ko digal amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman rasulullahi da ko digal mu jàngal murid yi ak képp ku nangu laabire ci jaam ñi woote bi foofu la tàmbalee ñi ko njëkk a topp nag dafa jaar ak ñoom ci taxliya ak taxliya te mooy génn ci ñoom mbooleem jikko yi nga xam ne gërëmuñ ko lu mel ne rëy ak naw jëf ak woru ak yëg sa bopp ak nay ak gaaw a mer ak ngistal ak sax ak nuuru ci mooy yàlla ak mbañeel ak soxor ak yi ni demee yooyu la defoon yitte ci génne ko ci ñoom waaye tàbbal ca nag jikko yi yàlla gërëm te mooy jikkoy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te mooy lu mel ne dëggu ak sellal ak wakiirlu ci suñu borom ak bëgg yàlla ak gërëm ko ak sax ci tudd ko ak di ko sant ak ragal yàlla di bàyyi xel yàlla ci lépp di dund ragal yàlla di dund itam doylu ak bàyyee sa mbir yépp sa borom wóolu suñu borom tabaaraka wa taala ak màggal suñu borom ak kersa ak rus suñu borom tabaaraka wa taala yooyu jikko moom la doon jëmbat ci ñoom loolu moo leen jural nag ginnaaw bi li ñuy wax at tajalli te mooy leerug suñu borom dal di fenkat ci seen xol ittaqu firasata al mu'mini fa innahu yanduru bi nuurillah loolu la yonente ba waxoon sallallahu alayhi wa sallam te mooy gaañi yàlla yi buñ demee ba set ci mbooleem sikk yi leerug yàlla day fa huwa ala nuurin min rabbihi li suñu borom wax ci alxuraan leerug yàlla day tàbb ci seen xol aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas leer goo xam ne da nekk ci ñoom ku leen gis rek jariñu ida ru'u dukira allah na yónte boo xam buñ ne ku leen gis rek sa xel dem ci sa borom kuñ jaxasoolit wàll jikko aku melo ku leen gisit bëgg leen ngir yàlla ndax leeru jikkoy rasulullah sallallahu alayhi wasallam day feeñ ci ñoom loolu yi foofu la leen yóbbu waaye nam leen fa yóbboo mooy mosu leen a may dara da leen daa xamal ni am na juróom benn kiiraay yuy dogu murit nga xam ne mooy li dox diggante murit bi ak mu àgg ca la muy sàkku ak la muy bëgg la ca jiitu mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd yàlla nee na yii dañuy dog ab murit da leen daa xamalit ne ab murit am na jikko yoo xam ni mënu koo ñàkk te mooy faw mu xam waaye lim xamit faw mu jëfe ko te dëggu ca te sax ca te bañ a jàdd mukk bu ko defee dina am lim bëgg dana mujj cell teg biir xolam fees dell ak leeru yàlla xalaatam yépp jëm ci suñu borom mu mujj nag àdduna dootu ko safati dara ab diinaar ak doon ji suuf yam ci moom waaye mu amee jikkoy suuf kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih suuf si lu waay buub xëpp ci kawam waaye boo gasee lu baax rek ngay gis ci moom murit noonu lay demee mooy lu ne mën nañ ko koo waxal lu ne mën nañ ko koo jiiñ waaye ku jaxasoog moom ak mbaax rek ngay gis ci moom ab taar rek ngay gis ci moom suuf ku ne koy dëgg yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadiimu suuf ku baax dana ko dëgg
ku baaxul dana ko dëgg, kuy topp yàlla dana ko dëgg, kuy mooy yàlla dana ko dëgg, waaye danaa dégg rek. murit it ku ne lay mën a jaxasoon, waaye melo wam amee du soppi ko mukk, dara du ko soppi itam. bu demee ba am lu muy teraanga yu muy defalit du ci xàmmee kii ak kaa. wa ka saxaabi wa ka qatril maayi fi dilli wa saqi bil istisnaa'i. taw bii buy taw du xàmmee kër yi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ak jullit ñi ak yéefar yi yépp lay tawal. murit noonu lay doxe sëñ bi loolu leen daa xamal di leen xamal ne murit am nay melo yuñ koy xàmmee. murit saadiq ba ca jiitu mooy day dëggu ci bëgg ab sëriñam, waaye day topp ndigal bàyyi tere, moom lay doxe. waaye du diingat itam ci lu nëpp ak ci lu feeñ, day bàyyee boppam itam ak sëriñam. murit it am na melo te mooy du amuk bëgg lu dul bëggug suñu borom tabaraka wa taala. wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. bëggug suñu borom moo di bëggam, tànnuk suñu borom moo di tànnam. ndax murit daa jaay boppam jënde ko ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. inna allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum. ku jaay nag la nga jaay moomatoo ko. yow bi nga ñëwee dangaa jaayante mooy dangaa am loo joxe, sa jëmm nga joxe jënde ko ngërëmul yàlla. foofu leen sëñ bi yóbbu woon di leen xamal ne murit dëgg du niigal mooy liggéey bu mu war a def tey jii mu koy xaari ëllëg. déedéet. fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaak. di leen xamal itam ne murit day jihaad ak bakkanam. Sëñ Tuubaa àgg na ci giñ ni jihaadu nafsi mooy jihaad bi gën a rëy. hada la amri al jihaadul akbaru. wax ne murit bi su fekkee da nga bëgg àgg ci yàlla na nga xam ne mënoo àgg mukk te dogoo baaraas yi nga xam ne mooy baaraas yi bakkat yi. wa laysa taxtawi lwusula lil jalil bi gayri qat'i al aqabaati yaa nabil. wax ne bakkan dafa bari ay pexe te seytaan da koy jàppale. la muy njëkk a bañ mooy topp yàlla. soo xëccoog moom ba sóob ko ci topp yàlla nag mu dugal ci ay rax ak ay sikk ci biir jaamu gi. boo fexee ba jaamu gi sell dara raxu ko mu bëgg laa nawloo sa jëf. kon jihaad ak bakkan mënta ñàkk. waaye dara wax ne bakkan mbër la moo xam ni boo ko bëggee daaneel ñett a ngi yoo xam ne mënta ñàkk te mooy faw nga xañ ko lim bëgg, faw it nga sëf ko lu ko ëpp doole lu ko ëpp doole ci ay jaamu yàlla, waaye faw nga dëgërloo sa borom nag. moom la sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma daa wax ne sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi wax ne lii tax a àgg yatt la te mooy yenu la nga àttan di doxee na nga mane te dëgërloo suñu borom tabaraka wa taala. waaye sëriñ bi da leen daa wax it nam ne jaayante akub sëriñ it mënta ñàkk. fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. na nga jaayante akub sëriñ ndax fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. loolu nag mooy càllale yii ci biir yoon fii ci kër gi mbooloo mi dañoo jébbalu ci sëñ Mahmoudan mu jébbalu ci Cheikh Massamba mu jébbalu ci sëñ Tuubaa. loolu mooy càllale jaayante. càllale yooyu nag sëñ bi wax ne boo ci jokkuwul yow demoo fenn. buum goog yi mooy gi nga xam ne ci la mooy gi lëkkale murid yëpp. noonu la amee ci jaayante waaye noonu it la amee ci wird wi ak mboolem askar yi ñuy def. murid du nekk ca mbedd ma lu mu fa for jël ko jëfandikoo ko déedéet. mag ñi daan wax ne murid du gàggante koo ca mbedd lu muy jël ci kër gi la koy jëlee ak ci sëñ bi.
waaye sëriñ bi leen daa wax ne murit it day nekk ab jullit ba noppi nag doog a doon murit kun mu'minan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna da ngay nekk ab mu'min gëm yàlla di jullit di jëfe santaane suñu borom yi doog a dund nag tasawuf ak dox wuti suñu borom tabaaraka wa taala waaye xam-xamit sëñ bi dara wax ne bul ko sàggane mukk ba tey sëriñ bi dara wax ni li lay xamal ne sëñ bi moom li mu woote lenn la te mooy iraadatu wajhillahi subhanahu wa taala mooy sëñ Basiiru dafa nekk li lu am solo wax ne benn bis dafa yable ca daara ja moom sëñ bu mag bi ku ñu wax Abdullahi Jaw ne ko boo demee neel waa daara ja inna man kaanat himmatuhu mutaalliqatan biddunya aw bil axirati mujarradatayni aw ixdahuma mujarradatan falyansarif anni képp koo xam ni addunaa yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ni alaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ni addunaa ak alaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ni yàlla kese moo yitteem nag mu toog kon moom li mu woote mooy jëmmi suñ wut yàlla ak dox wuti suñ borom ak di dàkk ngërëmul yàlla ci lépp loolu mooy gàttalu wooteeb sëriñ bi ku mas a àndalit ku mas a ñëw jaayanteeg moom dana la tërbiya la muy jëkke yow mooy xamal la say farata sóob la itam ci liggéey loola ngir dindi taayal ci yow waaye feral loola itam sa bakkan génne ci yow ak rëy ak bëgg àdduna ak bëgg daraja ak bëgg alal waaye sóob la itam ci tudd yàlla gu bari ndax dara wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki waaye def ci yow itam nga xam ne li ngay gëne nit du dara lu may gën koo ragal yàlla kon loolu mooy gàttalu manhaj bi nga xam ne sëñ bi ku masaa ñëw ci yow ci moom boole ca nag sóob la ci ay teggin mooy ruuxu ak murit lu mu génn rek bu dee jëmm ji dee la murit gu dee la yàlla musal ci murit googu loolu mooy gàttalu kon li sëriñ bi doon woote jëm mu am nag ba tey mën na maa gàttal rek mën xaju sëñ bi ak wooteb sëñ bi ci ne woote bu mat la boo xam ni wet gu ne day mot li morom ja day su jàpp li it bàyyi la ca des li mu wax ne hëdaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi jafe-jafe bi mooy yii sëñ bi wax ne ci la jubbantee njabootam teg leen ci yoon woowee ñenn ñi day ñëw jàpp benn pàcc bàyyi ba ca des foofu la sikk tàmbale fekk lépp ngay jàppandoo sëñ bi doo jàpp wet gi bàyyi da ngay jàpp léppi sëriñ bi hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi muy woote boo xam ne dafa tegu ci kaw alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u mooy li mu woote jëm ak fa mu leen woo jëmee mooy ci alquran mooy ca sunu borom waaye jaare ko ci alquran ak sunna muy yoonu xam-xam ak jëfe xam-xam yaqulu ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada li mu leen woo jëmee nee na mooy ci xam ak jëfe kon yoonu xam-xam la jihaadi xam-xam la sëñ bi woote inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa waaye xam-xam nag bu am njariñ ndax sëñ bi wax na ne am na xam-xam yoo xam ni amul njariñ naafiquhu alladi lfata taallama lillahi waxdahu wa allama lillahi jalla waxdahu wa allama waaye xam-xam bi nag ku ne xam na ne ci biir diine ji am na ñu gën a jëm ci wetu xel kese topp xel comme mu'tazila yi ak yi ni demee am ñu jëm ci naqlu waaye sëñ bi daa boole ñaari manhaj yëpp mooy aqlu ak naqlu mooy ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli ni mu ko waxee waaye muy woote boo xam daa tegu itam ci jàmm wax na sax ne bih di iyaali bilaa bukaay ñaan suñu borom mu jubbanti ñëpp te dara luy sababu metit
ak i jooy bum ci tàbbi bila idan aw alami kon dafa tegu ci jàmm. sëñ bi aaye na sax lépp luy xajamal xelum nit sax nee na yow murid bi bul ko def bul ko wax. daana digle ne na ngeen di yéene aw yiw di ko wax di ko jëf te sax ci ne loolu ku ko def di nga am jàmmi adduna di nga am jàmmi àllaaxira kon sëñ bi ci jéggale ak jëllale ak yërmaande ca la woote jëm ndax ñaanal na yërmaande mbindeef yépp rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa ñaan na ak dundam ñépp jariñoo ko ijaal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani moo tax mu daa santaane ne bu kenn diingat beneen tariqa mbaa sëriñub jàmbur fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi xaysu ma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad bul weddi kenn bul diingat kenn jàppal li nga jàpp te ngoy ca waaye biir ngir yi itam bu kenn parparloo ci ay ngir ndax ñépp ñu baax lañ ay immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali moo tax man damay wax ne yoonu murit mooy yoon woo xam ni dañuy xool bi aynil jamaali te mooy li sëñ bi wax ne yaquuduni alxabibu bil mahabba maanaam rasul lay da ko wommat ci kaw mahabba mooy bëgg yàlla ak bëgg lépp lu ñuy askan suñu borom tabaaraka wa taala ak lu yàlla moom te mooy bëgg yonent bi bëgg mbindeef yépp nga xam ne njabootu suñu borom lañ wax ne yaquduni lillahi xubbun wa jamaal xubboog jamaal ci lay dox yoon woow yi nag kon dara mënu koo xajamal yoon wu leer naññi la wu jag la wu sell la woo xam ne ba tey jii ku ca jéem sa kem kàttan da nga dal di gis jeexit ya nga xam ne moom la ñu njëkk ña amoon dara mënu ko xajamal waaye ñi koy jëfandikoo nag nekk ci biir yoon woowu ñoom ay sikk mën a leen a dab seytaan day liggéey ci seen biir moom sikk yooyu yi nag moom la ñuy jeexale ku ne xam ne sëñ moom leeral na lépp wax na ne hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa saqihi dahaq mooy ak neen ak i caaxaan màbb naa ko bu doon tabax dama koo màbb ba maasale ko mallaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati sama lépp dama koo jox suñu borom radattu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaqa wa niltu suuli barra'ani ilahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin te mooy ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla damaa taxaw fi seen kanam delloo leen seen caaxaan yeeg lañ nekkoon lépp ma màbb ko yàlla setal ma ci mboolem luy nuru bokkaale yàlla ak naafiq ak lu dul noona kon yooyu yii sëñ bi wax saa yu dellu see rek wala ñu gisaat ko rek xamal ne liggéeyu seytaane la ci biir ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk ay murit ñoo bëgg a bokk ci wooteem sëriñ boobu yi li jiitu nag ci yi nga xam ne ndax ni ma ko waxee murit yi li ëpp ci ñoom mën nga ne ñu baax lañ ñuy góorgóorlu seen kem kattan lañ ñu am ay jikko yu rafet lañ ñuy jaamu yàlla lañ itam te di ko sellal te bëgg lu baax lool di def ay xadamaat ay xidma bu rëy ci biir mbooloo mi ba tax na sikk yii ñuy waaj a wax day dab ñenn mën naa bañ a dab ña ca des waaye ña ca des it mën naa am ñoom it ay sikk yu leen dab te duñ dab ñi ci des la ca jiitu nag ci sikk yooyu mooy woyofal lii maye taalluq ci sëriñ bi man damaa jàpp ne murid li war a jëkk nekk yitteem mooy ak ajoom ci sëriñ bi wér te sëñ bi xaw na noo leeral mboolem yi maye ak aju ci moom yooyee nag fi mu ne nii yu ci bari da ngay gis am ñu koy woyofal tàmbale ci jaayante am na ñoo xam ni dañuy nekk ci biir yoon wi waaye duñ amub sëriñ nga xam ne moom dañuy sax mën a toog di waranteeg yow ci ne sëriñ ci moom daanaka jëru ko moom léegi jëlal wirdul maaxuus rek
dégg nga am nga taalluq bu jërutul ngay àgg ci kenn wala boog jàng yoroon ak xasida di ko jàng rek dégg nga jëru ngay ànd ak benn sëriñ te loolu njuumte la. jaayante daa bokk ci ak murit te am ay jeexit yu rëy lu dul dara rasulullahi waxoon na ci xadis bi imam muslim net li ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jahiliya jaayante ci daa bokk ci lislaam nit mësula dugg ci diine ji te jaayante woo sëñ bi ñëw yeesalaat kon loolu mu mënta ñàkk te day maye taalluq itam ñaareel ba ci yi nga xam day maye taalluq mooy lu mel ne jël wirdul maaxuus murit yu bari dañ ko woyofal jàpp ne yoon wi du yoonu ay wird ak yooyu nga xam ne boo yoree kurus sax dañ lay mën nañu woyofal sa mbir yow loolu it ci yi dugg si la te dab yennati murit ba tey ni ma ko waxee léegi ñàkk amub sëriñ loolu benn la ci yooyu yi nga xam day dab yennati murit ci sikk ndax sëriñ mënta ñàkk moom Sëriñ Tuubaa moo wax ne fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalqal mihana ku amulub sëriñ faw nga sonn ci kaw suuf li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu ku amutub sëriñ seytaane mooy doon sab sëriñ ak bànneex di la womat waaye sëriñ bi wax na ban xeetu sëriñ lañ war a topp ci biir toppub sëriñ it ay njaxasang fi ak i sikk yoo xam ne tàbbi na ci te mooy sëriñ it sëriñ bi wax nañu ci lan lañ koy topp mooy wa haythuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi bu la digalee na nga def lim la digal bu la teree bu mu la gis ca lam lay tere waaye wa man ala ghayril ilahi dallaka fa firra minhu ku la bëgg a jëmee ci lenn lu may yàlla nag nee na nga ko daw moom kooka wax na ne wa fil maasi laa tuti maxluqa loolu la Sëñ Tuubaa mooy yàlla bul ci topp mbindeef te da ngay gis ci biir topp sëriñ am ñu ko bëgg a àggale ci ba nag jëf-jëf yoo xam ni yàlla ci moom da ko aaye subhanahu wa taala tere ko muy ay mooy yàlla yu fés moom loolu danañ ci jaare rek wax benn mbir moo xam ni moom yu bari seetlu nañ ko te moom dafa dugg si moom ci suñ biir te mooy ab sëriñ léeg-léeg day am protocole boo xam ni mooy wër moo koy wër nga xam ne tey bu doon dugg si ci baas bi baas bépp ay jaxasoo fi mu war a toog day ñëw lamb fii kii ni xam nga loolu ab sëriñ sëñ bi xam ne moom moo waroon a gën a dëddu ñëpp gën a woyof ñëpp bu ñu demee ba mel ne président de la république buy ñëw xam nga kooku sëñ bi ma war a seetaan mbir mi ak beneen mbir sax léeg-léeg sëñ bi ci moom dana mel na mu war a mel waaye ñi mu doxalee diggam ak taalibe yi foofu la jafe-jafe bi ne sëñ bi dalay yomb loolu nga mën koo gis waxtu wu ne waaye jëwriñ jéemu samp moom doo ko mën a gis mukk moom ay randiw ngay am doo ko mën a jot téléphone nga xam ne moom du li ko sëñ bi sampee woon diggam ak taalibe yi daanaka duutu ko mën a doxal moom loolu protocole yooyu yu juttu la ci biir ak cëriñ ak taalibe te muy yoo xam ne mën naa indi jafe-jafe yu bari nag ndax taalibe yee nga xam ne ñoo gën a woyof mbubb ñooñee dañoo soxla sëriñ bii te protocole yi day dox seen diggante ak sëriñ bi beneen mbir nag te mooy woyofal itam tërbiya ruuxiya ci murit la bokk murit ci boom bu masaa jébbalu faw ñu tërbiya ko ab diir doo ko yawi mu dem loolu daa mënutoon a ñàkk ci murit Sëñ Tuubaa ba muy leeral ak taalibe bi dafa wax ne murit bi mi ngi mel ne liir bii doo ko juddu wax ne liir bii doo ko juddu faw mu am diir boo xam day nàmp ci wetu ndeyam mënta sore ak ndeyam la koy jariñ mooy meew mi balle ci weni ndeyam kese leneen lu mu bëgg a lekk du sotti murit noonu la demee faw mu am diir boo xam day taxaw mu akub sëriñam ba sëriñ bi am lu mu def ci moom tem doyloo sëriñ bi itam ndax dara wax ne ab liir bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen tërbiye googu nag fi mu ne moom lee mu tuxoo fi moom ñu bari ci ñi nga xam ne sax dañoo jóge ca daara ja moom nanguutuñoo yóbbu seen doom ca daara ja sëriñ sa nga xam ne ñoo doon waroon tërbiye itam na ma yàlla jégal sunu classe gi ñi ñi tuddee sëriñ boog laa bëgg a wax am na ñoo xam ne ñoom xamatuñ maanaam ci moom lan mooy ak tërbiye ci moom ba ciy jaarle keneen moom nga ne kenn tërbiyewu leen yéen ñoom yooyu ay jafe-jafe la
jëmmi xam-xam itam masalan woyefal xam-xam loolu it sikk la soo xam ne tàbbi na ci biir yennati murit woyefal xam-xam te xam-xam Sëñ Tuubaa ca la woote jëm wajaal binaa iya binaa ilmi lim doon tabax ci xam-xam la ko tabax wax ne ujahidu bil ulumi jihaadi xam-xam ca la woote nga ñëw bëgg woyofal xam-xam ne yoon wi du yoonu ay jàng yooyu mbir mi nekkul ci téere te wax ne te sëñ bi wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jam u fiddatin wax na sax liñ koy donnoo bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi bala ngaa mën a am ci ndonol sëriñ bi ndonol ruux gi dangaa yittewoo liggéeyal alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy diine ji nga bëgg a woyofal xam-xam ba tey bokk na ci sikk yooyu mooy woyofal jëmmi diine lislaam nag am ñoo xam ne dañu bëgg a teqale ak murit ak lislaam te ñaar yooyu mënuñoo teqali ko murit bi faw mu nekkub jullit doog a mën a mbiram mën a baax ndax lislaam mooy fondement bi murit doog a ñëw taxaw ci kanam tabax bu amul fondement day màbb te Sëñ Tuubaa moom leeral na bu wér ne diini ilal jannatil islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa daa nassun min allaahi wax na ne raditu bil islaami diinan laa yazuul wax na ci diine lislaam la ne ñi ko melal ñëpp sëñ Basiiru ak Cheikh Mouhamadou ñu Dagana wax na ne dundam gépp moo doon iqaamatu arkaanil islaam taxawal ponki diine ji kon loolu it Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne lu dul lislaam dama koo jaay moom bi'tu siwal islaami bil islaami damaa jaay lépp jënde koo lislaam loolu ku ko woyofal kon sikk dab na la soo xam ne bokkul ci murit waaye woyofal jaamu yàlla itam tàbbi na te jaamu yàlla ci murit la bokk ci cosaani ak murit la bokk ci principe ak murit la bokk Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada wax ne ñi nga xam ne dañoo woyofal jaamu yàlla dañ leen di gurgur ñoom ñëpp yóbbu sawara kooku kon kuy askanoon ci moom waroo woyofal dara jaamu yàlla moom jaamu yàlla Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne wala takun muntabida sharia bul wàcc mukk sharia ndax fa nabduha ila rada daria buntub alkane mooy wàcc sharia nee na yooyu ci sikk yi nu dab la yi dab yennati murit bokk masalan sëñ bi daa digle mooy ci alquran ak sunna am ñoo xam ne baat yooyu sax dañuy jàpp ne baat yi ñeneen la moom alquran ak sunna fekk loolu sunuy baat la nun moom Sëñ Tuubaa ci moo wax ne usikum wa nafsi bi mulazamati kitaabillahi taala wa sunnati nabiyihi loolu wax na ko ba tey kon jëmbi alquran ak sunna moom bu ñu koy wax murit a tax ba tey woyofal alquranul karim am ñoo xam ni murit yoo xam ni mën nañoo maanaam ba ñuy murit ba léegi boo matul tiim kaamil di jàng mësuñu ko def xëy loolu yaakaar naa lu léew na nag moom loolu moom bëriwul waaye mën naa am ñoo xam ne jëmmi alquran moom dañ koy woyofal loolu nag sikk la alquranul karim sëñ bi ci moom daa wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadru si ndigalu Sëñ Tuubaa la lu amul laam-laame bépp murit bu aju ci man bis bu set na nga jàng alquranul karim wa laazimu tilawata alqurani fi lleyli wannahaari bil imkaani adim tilawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi kon woyofal alxuraan loolu it ba tey sikk la soo xam ne dab na yennati murit te bokkul ci wootam sëriñ bi bokkul ci murit ba tey woyofal jullik mbooloo Sëñ Tuubaa dëkk bu mu mas a sanc te wax na fa jàkk murit yi lañ leen daa xàmmee mooy mën a dem jàkka Cheikh Ibrahima Diop Masar yi ba mu leen di tàgg dafa wax ne yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu waxtu wu ne foo leen jàng ñoom murid Sëñ Tuubaa yi ñi ngi jàng alxuraan waxtu wu ne te dañuy bàggante yoonu jàkka ja loolu lañ leen xàmmee woon sëñ Mbàkke Buso ba mu leen di tàgg dafa wax ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil juradi mooy xam yoonu jàkka ja bu ñu dee nag ba jàkka moom ñu bëgg koo moomale ñeneen foofu sikk tàmbali na ba tey fagg lu lew loolu moom murid yu bari ñi ngi ci
waaye am na ñenati murit ñoo xam ni maanaam seen yitte liggéey moom booluwuñ ko seen mbir te liggéey daa bokk ci principe yoon wi moom fondement yi nga xam ne ci la yoon wi taxaw liggéey da cee bokk ñaq jariñu fàggu lu lew wajtahidu fi talabil xalaal loolu ndigalu Sëñ Tuubaa na ngeen farlu ci fàggu lu lew Sëñ Tuubaa dara aaye dégg nga tawaakul mooy ne da ngay wakkirlu te yaakaar li ne ci loxoy nit ñi ak seeni poos loolu it ba tey ci yi tàbbi la bokk na ci yi tàbbi itam mooy xidma ci ak murit la bokk xidma mooy loo mën a defal mbindeef nga defal ko te yàlla rekk tax doo ci wut ak pay mbaa ku ko xam mbaa ku la sant loolu it nag murit yaa ngi koy def moom ci anam gu kawe waaye nag daa féete boor mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne faxdimuhu moo turran li wajhillaahi mooy na nga def xidma boobu na nga ko defal ñëpp bul ci seetee kenn te am na ñoo xam ne seen sëriñ rek lañuy seet lañuy liggéeyal waaye duñ liggéeyal keneen am na ñoo xam ne seeni waajur dañ leen di bàyyi ca kër ga te duñ leen mas a xidmaal am na ñoo xam ne seen mbokkum taalibe mën nañ leen xidmaal waaye ab tijaan moom duñ ko xidmaal mukk am na ñoo xam ne mën nañoo xidmaal sax jullit waaye yéefar tubaab yi xalaat duñ leen xidmaal fekk fax di moom turan moom kenn da cee génnut moom sëñ dinaay wax ne Cheikh Souhaïbou bu Mbàkke mu baax ma ak mag ñu baax ñi da nga daa gis biir kër gi ñu wut fi bërëb boo xam ni dañ fay sotti pepp bis bu set ngir picc yi jaar ci kaw asamaan si di ci mën a xewlu loolu xidma la boo xam ne picc yi dañ koy defal ak mbindeef yi naaw kon xidma boobu yi wut na féete boor ba tey bokk na ci lii tàbbi si itam muy sikk te mooy bëgg adduna nag murit ak murit daa taxaw ci kaw dëddu adduna loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel mooy bëgg adduna bokkul ci murit sëñ Basiiru nee na ñi àndoon ak sëriñ bi sëñ bi leen daa yar ci fatmi nafsi an malaadi dunya wal iraadi an il jaahi wal maali wal inkibaabi ala al amali saalix wa ixlaasi niyati fi kulli shay te mooy dana génn ci ñoom bëgg àdduna Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Wuldul Hasan ca Fatahu Samil Alim wax na ne sëñ bi wax na ne àdduna da ko doon dàq di ko dàq ba mujj nee na ñu ne ko taxawal bi mu taxawee àdduna ñu wër ko ci wet yépp nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom li feeg yaa ngi ci àdduna si lañi xamal na yow juuteegoog Sëñ Tuubaa dara sàggan ci tudd yàlla itam mu di jàmbaar lañ lool ci tudd yàlla wax dëgg yàlla bis yi ñuy def muy bisi xasida nga xam dañuy toog di jàng xasida ba waxtu wa delsi te xasida mooy tudd yàlla gi gën a kawe kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat ni ko sëñ waxe waaye am na nag yanati murit nag yu néew yoo xam ni tudd yàlla ci boobu boolewuñ ko ci moom loolu nag sikk la duñ jàng xasida duñ jàng alxuraan yoruñu maaxuus laa ilaaha illallaah duñ ko sikkar murit goo xam da ngay toog rek di xewlu nii xam nga loolu sa waay murit googu gu yees la Sëñ Tuubaa dara wax ne murit wenn ñamam wi gën a neex mooy dawaamu dikri dil jalal malik amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru kon ba tey beneen mbir nag boo xam ni tàbb si na te mooy alfawaariq ak tabaqiya te mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee sëñ Basiiru nee na ñam daa tërbiyee da leen daa xamal li ñuy wax fahmul musaawaat xamal la ne yow li ngay gën a nit du dara lu may gën ko ragal yàlla id akramul ibaadi inda allaahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi loolu la daa wax waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira mooy li ngay gën a nit du gën koo ci genn wet gu may gën koo ragal yàlla rek sëriñ si loolu lañ leen toppe mooy dañ ñoo gën a baax gën ñoo ragal yàlla gën ñoo jege suñu borom am nay classe sociale yoo xam ne amoon na ci réew mi lu ñu tuddee géer ak ñeeñu ak jaam te loolu léeg-léeg ay métier koy waral mooy tëgg kii day tëgg kii di ëw kii di yat kii di daaj ak yu demee na loolu ay métier la juróon nag ay classe sociale sëñ bi mu ñëwee loolu da ko fee jëlee woon moom biir société murit bi sëriñ bi taxawaloon daawoo ci gis classe sociale yii
ndax danaa jël métier ma nga xam ne mooy métier yu ndaw yi di ko defloo borom yax yu rëy yii ak jàngkat yi ak doomi soxna yi li ñu daa def mu di ko defloo ñële mujjoon kenn xàmmeetu leen di leen boole itam ci ay sëy waaye loolee nag daa tam loolu dellusiwaat nag foofu kon sikka ngi noonu boo xam ne bu mat a lijjanti la ba tey ay teggin moo dig murit dinaay wax lu bari ne murit bu doon jëmm mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna mooy jëmm ji ngay séen waaye ruux gi mooy ay teggin secret bi nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa ruux googu yi nag nga xam ne mooy teggin yi ruux googu yi nag fi mu ne ku ne gis na ne moom it tàmbali na am jafe-jafe murit dawut wax lu ñaaw ak lu ñagas dina nett lu xaw a xoromu te mu wér ñu wax ne kenn ci mag ñi ñoo ko defoon sëñ bi daa dégg ab yëngu nee nañ laaj yëngu bi lu ko sabab am ku ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali muy nettali benn xew-xew bu xew ca marché ba waaye nettali na ko ba àggal te dara ci tooñ mënoo ko cee dégg mooy da ko wax ne ko jaamub yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal borom wërsëg bu fekk ko fa ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego tuut tànk yowoon ci penc ma di leen ko yokkale mu mel ne ka jiitu la ñu dab ba di ko tegu ay bant jaamu bi yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal xam nga kooku moom ku ne xam na li muy tekki tuut tànk yi tam waxut ne dafay gone waaye tànk bi tuuti rek xamoo lu ne ci moom waxin woowu ak teggin yooyu nga xam day feeñ ci seeni wax ak seeni jëf ak seen xaal yépp moo doon ak murit bu ñu demee ba murit mën a taxaw di wax ay wax ju ñaaw ju kenn mënta dégg jafe-jafe am na kooku moom jafe-jafe bu rëy rëy la maanaam loolu moo bu doon jëm murit googu bu doon jëmm xam ne ruug a génn na moom jëmm ju dee la moom dara ci dund nekkatu foofu loolu mënoon nañ ci wax lu bare bari ci teggin ñi dox diggante suñu borom sa digg ak sa borom ak ñi dox sa diggante ak mbindeef yi ba tey bokk na ci yi nga xam ne yu tàbb si la mooy loolu moom maa ngi koy jégglu waaye bu ma waxee sëriñ rek sëriñ fi daw si laa jublu sama ñi ma ko sañ wax waaye sëñ bu mag bi danaa wax ak taalibe yi sëñ mag bi njëreem dawul xëy suba ba ngoon te ginnaaw julli kenn ci ginnaaw julli yi du toog wax ak taalibe yi danaa waxtaan ak taalibe yi sëñ Basiru nee na yu bassiruhum bihi uyuban nafsi ci jataay yooyu ki leen daa xamal seen sikki bakkan di leen leeral dëgg-dëgg diine di leen yéege itam di dindi ci ñoom sikk yi di dugal ci ñoom jikko yu baax yi di leeral seen xel di gën a dajale seen yitte muy jenn muy wut yàlla jataay yooyu yi nag léeg-léeg day ñàkk ci diggante ab sëriñ akub taalibeem sëriñ boo xam ni taalibe boo xam ni maanaam xamul ci sëriñam dara moom mosu koo gis bu ñëwee du ko mën a dégg mënuñoo jataayoo amul benn jëflante bu dox seen diggante bu may dey rek ba mu bokkam dana di tag rek suñu menn mbokk mu xoromu ku baax mbokk mu baax la dafa mas a rëb bi fu sori ci biir réew mi dem fekk fa benn waay mu ne ko man ab murit laa ne ko diw sàngam sëñ diw sàngam mooy sama sëriñ da ko wax ne ko sax man ci waa kër sàngam laa damay bañ a tudd kër yi mu ne ko yow kuy sa sëriñ man de ñooñu xam naa leen kuy sa sëriñ ci ñoom mu tàmbali teen di kii ba mu yàgg mu génne kalpe bi tàmbali bëgg a xool ba turu sëriñ bi nga xam ne moom fàtte na sëriñ ba moom nga kooku maanaam kooku nu muy jëriñoo ci sëriñ boobu doo ko xam moom fàtte na turu sëriñ moom xamatu kuy sëriñ moom kon sëriñ ak taalibe dafa am jëflante bu war a dox seen diggante beneen sikk nag yàlla yàlla musal te mooy di xemmeem li sëñ bi diggee te li sëñ bi diglee doo ci def dara sëñ bi digge na kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu sëñ bee ko wax murid bu aji ci moom faw nga texe
di nga mucc adduna di nga mucc àllaaxira doo am benn jafe-jafe tey ak ëllëg waaye wax na ne kullu muridin bi yeluudu fal yu dim kullu muridin yi daa bari am na yoo xam ne ay dige la waaye am na yoo xam ne ay digle la boo toppee dige yi rek te doo def ci ndigal yi dara jafe-jafe bu rëy mi ngi lay xaar ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen rafet njort waaye bu leen topp njort ne rafet njort mooy li yàlla digle nga ci jéem sa kem kattan lim tere nga di ko moytu sa kem kattan lu mu digge ëllëg na nga yaakaar ci ne topp njort mooy li yàlla digle doo ci def dara lim tere doo ko moytu lu mu digge na nga yaakaar ne yaa ci gën a yey bokk na ci itam jafe-jafe yi mooy xaal mag ñi dañ ko daan nëbbu ak ay xar baax ak mbirum baatin lu la ci dikkal ak loo gis waroo taxaw ak moom Sëñ Tuubaa da wax ne lépp lu ngeen gis ci yoon wi na ngeen xam ne lu ko kawe mag ca ginnaawam na ngeen dox te wëy gaaw a taxaw nag daa yomb léegi gént rek ak gént ga sax leerut nga ne gis naa loo xam daal moom daal di koy firil sa bopp yow Cheikh Tidiane mu xorom da wax ne gént goo xam ne ci takkusaan nga ko tàmbalee ràbb xam nga ko gént joxe ci yoonu yàlla loolu ci ak murit la bokk waaye warisu ci am settee la Sëñ Tuubaa waxoon wa ka saxaabi wa ka qatril maa'i fi dhilli wa saqi garab gi keram gi du wax ne ñi baax rek ñooy kerlu ci man déedéet ñëppay kerlu ku baax ak sawaan ba murit it ak joxeem noonu la war a dem sellal itam ci murit la bokkoon sëñ mat la mi dafa wax ne boo ma laajoon li sëñ bi woote gàttal bi mooy ixlaas rek mooy sellal te sellal boobu it léeg-léeg mu des jëf yoo xam ni ci koy jëf ci moom moo xam ne lii moom yàlla taxul ndax ku ko waxul wala budul fu ñu koy waxee wala fu siiw wala fu kii du ko def wala mu bëgg ñëpp teg ci bët ñëpp gis ko loolu sikk la bu dab yennati murit nekk noonu woyof itam ci murit la bokkoon Sëñ Bay Jaxate daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale waaye fi mu ne ñëpp ay sëriñ lañ daanaka jataay boo toogee doo xàmmee sëriñ si ak ñu dul sëriñ si ñëpp sëriñ lañ woyof tàmbali naa am jafe-jafe moom it ba tey sëñ bi dana aaye ànd ak koo xam ne day mooy yàlla mooy gu fës te fi mu ne def xarit koo xam ni waxuma la mooy yàlla waaye ab yéefar la loolu bari na lool Sëñ Tuubaa dana wax ne wa xaalitil mu'mina bit taawuni amma ala al ada fala tuaawini wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi haba bil kanafi wala tu xaalit saaxibal isyaani kuy mooy yàlla bul ànd ak moom mukk bul jaxasoog moom mooy yàlla gu fees nekk noonu daganlu mboolem kabaayir yi murit ak murit sart wirdul maxuus gis nga da cee bokk bàyyi kabaayir yi te kabaayir yi sëñ bi wax na ko waru itam dugg si na ndax murit ñaari xaal la war a doxe mooy xawfu ak rajaawu mooy yaakaar war na ko am ju dëgër waaye war naa ànd ak itam ragal yàlla xol googu nag léeg-léeg day fàddu te sëñ bi waxoon na ne bul waru mukk wala yaxurannaka ma huna samat satarahu fiika min al qubxi nit ñi mën nañoo bañ a xam waaye yàlla xam ne yow sa biir kon lii nit ñi wax bu mu la war mukk wala yaxurruka maqaalu naasi hada al fata min akyaasi wala yaxurruka maqaalatuhum fiika bila ilmin wa tabjiluhum kon li kër jéeg yii nii bu mu la war mukk yow xam nga sa bopp boo wéetee soo baaxee xam nga boo nekkee ci safaan xam nga boo nekkee ci li fi sëñ bi bàyyi woon xam nga boo nekkee ci loo xam ni sa bànneexi bopp la itam xam nga waaye dund gi gu gàtt la te balaa gaa yi takk la yóbbu ca armée te sëñ Tuubaa daana wax ne kat am na ñoo xam ne maa ngi ñoom yomal xëyam duñ fa gisee mukk ndax lañ ne dama caa nekkutoon ma jeexale nag ci ñaar mel na ne guddal naa mooy yitte ju suufe daa bokk ci murit yitte ju kawe rabbi asxaabaka bil himmati la ko rasul lay waxoon mooy murit yoonu yitte ju kawe la woon fi mu ne nag ku ne xam ne yitte yi moom suufe na
xoolal fii rek màggal gi ba màggal gi jeex ñi fi ñaan lu jëm ci àllaaxira ak suñ borom ñu néew lay doon ay milliards kër ga ma tàmbali fee place bee may waaja kii yooyu mooy ñaan bi xam loolu mooy yitte yi moom minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira yonent bi dana wax ne inna allaha azza wa jalla yuhibbu maaliya al umur nit ki nga xam ne day yitte woo mbir yu kawe yi ci misaal rek tey magi murid yi sëñ Masamba Kanni Buso ba muy jaayanteeg sëriñ bi dafa wax ne saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wajhu dil jalaal wax ne yitte gaañ yi mooy jëmmi suñ borom moo tax yitte joojee laay dàkk mbooleem ñi jaayanteeg sëñ bi noonu sëñ Daaru Asan Njaay ba muy jaayanteeg sëñ bi am na xasida gum ca def waaye dafa wax ne lillahi qad zurtuhu laa gayruhu arabi maa ngi nii di wut ci sëñ Tuubaa waaye nag lu dul suñu borom du sama yitte id laysa zinatu hindin bi xawjaati ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya ngërëmul yàlla moo doon seen yitte Cheikh Mouhamad Lamine Gueye Firdawsi moom mi moo waxoon itam ba muy jaayanteeg sëñ bi dafa wax ne hadi ziyaratuna ya rawdat al qutaba ya qudwat al ulama ya malja al bashari qiraaya fawzun wa ridwan wa takrimatun mooy ngërëmul yàlla yooyu moo doon seen yitte waaye du woon mbir yu suufe yi Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma waxoon na wax ju am solo tawil ko itam tawil boo xam ne ci mbaaxam la ko tawilee noonee rek ndax dafa wax ne murid yi kenn du fi ñëw di ma wax lu jëm ëllëg mbiri tey rek lañ may wax loolu ci mbaaxam ca la ko tawilee wax ne seen xel daa dal ci ëllëg dëgg la suñu xel dal na ci ëllëg waaye nag bu fekkee yitte murid yépp mooy mbirum tey jii ëllëg adduna rek kon wares naa seetaat yitte yi te mag ña day fa ñu nekkoon ci yitte dañu xool ci misaal xiyaamu layli rek sëñ Mamoor Jaara nga xam ne téeméer rakka la daan nafila guddi gu ne te alxuraan la ciy tare sëñ Daam Abdourahmaan Lo alxuraan jëpp la daan nafila ci ñaari rakka am na ko ñuy wax sëñ Mansoor Jaw wax nañ ne néegam da cee wutoon buum koo xam ni da koy takk ci baatam ngir bëgg bu naree tëdd nelaw rek yeewu ngir mën a xiyaamu leeli dafa bokkoon ci murit te mooy dundal guddi yitte yi ñu defoon ci xam-xam gis nañ ko bind ay téere liggéey bu rëy ba ci anam gi ñuy wootee jëme ci suñu borom sëñ Moussa Ka dara wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële wala xadis wala ci daam laa tuxale mën haj bu leer kon yitte yi moom it jafe-jafe am na ci fi nga xam nag fi lay daaneele mooy loolu moom sama mbokki jàngkat yi ñoo ko am ñoo ko moom te mooy jaxase ngir yi Sëñ Tuubaa dañoo tegoon ci manhaj bu leer ak ngir yu leer bu dee ci pas-pas am na lu ñu ci tànnal bu dee ci fiq am na lu ñu ci tànnal mooy mazhabul imam Malik alaykumu bil malikiyya fa innaha mutahharatun munawwara tey da ngay dugg ci jàkkay murit bu ñuy noddu fa lay tàmbalee ñeenti allahu akbar la ñuy wax loolu du mazhabu Malik am na riwaaye beneen boo xam ne moom lañu sukkandiku ñaari allahu akbar lay doon waaye bëgg a naaral gee naar yi def wax allahu akbar ñeenti yoon loolu bokkut ak mazhab bi ñu tàmbalee jàng alxuraan nga gis ñu jaxase nag riwaayaat yi jaxase riwaayatu Naafi ak riwaayatu Hafs Aasim an Aasim loolu ay jafe-jafe la mooy jaxase ngir yi ak qiraat yi gis nga dëkki murid yu mag yëpp da nga daa gis dañu am sax jàngkat boo xam dañ ko siwee mu ne xusari lañ jàng waaye da ngay dégg jàngkat naar yu ndaw yi nga xam ne seen tajwid sax leeragul nga xam ne neexitu kàddu gi rek moo ci ne kon murid gi dañu am manhaj ak yoon woo xam ne dañ cee tege naka jekk yoon woowu nag ak ngir moom yi bañ koo wàcc mën la ñàkk biir ak tasawuf it da ci am yoon wuñ ci sëñ bi tànnal woow it ëpp naa wàcc maa ngi jéglu bu baax bu fekkee ne wax naa njuumte wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. boo leen bëggee am mboolem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV da ngeen di bés fu ñu bind abonné bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi fi bàyyikoo